benn yoon rek moo xam ne nii booy dem rek day am départ. taxawal fa. waaleykum salaam. teeloon mu jub teeloon ne teel mu jub teel loolu jub na ni waaw si asalaamaaleykum waaye ba tey ñu ngi continuer nii suñu tournée bi tournée Saint-Louis bi nga xam ne ñu ngi dugg si village yoo xam ne mi ngi si biir Saint-Louis dëkk yu naan raw am na dëkk boo xamante ne tamit yi nekk ci biir jaar nañ sànq Kër Baara Sall fu mu toll nii ñu ngi nii si dëkk bu ñu naan dëkk bu rëy foofu la ñuy jaar nii foofu tam seeti mbokk góor gi ñoo xamante ne góor gi ay mbokkam dafi daan ñëw moom si jëm boppam moom El Hadj Mamadou Moustapha Ngom di seeti ay mbokkam pour xam ñan ñooy ay maamam fan la soqee ko moo tax dem di seeti say mbokk lu am solo la kon nañ dem ba si kanam ñu xool ñu nit ñi dalalee ba si kanam. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen dalal di leen jaajëfal ci tànk yi ngeen di dox yal na yàlla barkeel ko jaay nabi Mustafa dégg ngeen fi comme ni ngeen ko waxee di seet Alaaji Modou Ngom ay mbokkam nun nag ci mbokk yi lañu bokk doonte suñu xam-xam sorewu ci sax ci mbokk yi lañu bokk Alaaji Modou Ngom defe naa way juróom fii la jóge woon bokk ak suñu maam bi jur suñu yaay ñoo bokk bokk ak ndambaaw mi jur nogay ak faaji mi jur ànd la ak ñamu ko bokkal ak ñoom Madou Assane su ko defee bokk ak Matar soxna muy najaayam mu bokk ak sama maam bi jur sama yaay ndey ak baay moom Matar soxna moo juróom Balla mi gaañu barka démb fii ci Touba def ngeen lu rafet waaw def ngeen lu rafet xam-xam bi nag xam naa ñi ngeen jóge te ñu mag ñooñu ci ëpp xam-xam muy bàyyi nogay maa ngi ci wax sànq itam bu ngeen fekkoon ku mel la Balla da ngeen ci am lu gën a bare wala ngeen fekk sama benn rakk bu nekk fii ci kër Gallo muy Soxna Jaw moom itam dana leen ci wax ci ba ñu fiy ñëw ak fi ñu jaar yëpp kon moom dana leen ko wax nun nag amuñu ci mbind xanaa dégg rek lañ ci am ci yennat
Alaaji Modou Ngom moom teel na fi jóge defe naa ni gannaaw gi bu mu demee sax ba feeñ ci ay mbiram la dellusiwaat fii boobu lanu ko xàmmee mu fiy ñëw di ñëw Touba ci kër ñoom nijaayam gentu maamam nag ma nga fële ñoom Modou ñoom Amet ñu woon nañ fi tax ñoom ban àddoon fa waaw mu gent baa nga nele foofu Massamba foofu la dëkkoon moo jur sunu ñoom maam moo jur Naara mi jur Pend Seen mii di waaj a gàmmu ak ñoom góor ga seen papa ñoom kii Lamine Seen waaw ñooñu Massamba moo jur seen yaay muy Naara Samb Faaji moo jur Madu ak Asan ak Andala moo jur itam Massamba moo jur Biratal Samb moo jur Safi Samb moo jur Masaar Jaw moomee ngeen di bëgg a dem ci Touba yaakaar naa bu ngeen fa demee bu ngeen jaar fa moom a ci yëpp xam-xam pour bañ a wax rek loo xamul comme binduma loolu daal xam nañu ko ci xëy na sax am na yu des waaye daal nu yemandi foofu rek ba ca kanam ku ci am lu mu ciy wax ci mbokk yi ba nu fàttalikuwaat leneen ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare def ngeen lu baax nii moom tabaarkalla baax na fii dëkk bi am nañu siyaare général bu mag sax bu ñuy def xam naa yéen xëy na keegul ci yéen waaye ci la ci mbooloo yu bare fi la ñuy daje mbokk yu bare fi la ñuy ñëw ci bis boobu xam naa ma ngi ci kanam ñëwagul mbokk yëpp daañu fi daje Massamba nag comme ni ma leen waxoon moom xam naa bu ngeen gisoon ku mën la soxna daal ci histoire am moo ma ciy man ndax man lu ci bare moo ma ciy gàgganti bu ngeen gisoo ku mel na Masaar it ak ñi ngeen di fekki xam naa bu yoon fekkoon Balla tey kon lay dàq waaye xëy na ñoom itam ñàkkul lu ñu for bu ngeen demee rek ñu waxtaan ci rek yéen ak nu ngeen ko bëggee rek yoon mi nag dafa xaw a bette loolu moo tax ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal xam naa bis bi lii sax doyu ci waaye nag junj doy na kontaan nañ lool jërë ngeen jëf. jamono boobu man daawul ak si biir parce que Touba daan yem ci ñoom na jaay Balla ak kër Balla xam naa ko daal bi muy daan jaale ci mag ñi daal boobu daal laa ko fi mujjoon gis waaye pour yoon yooyu moom wax dëgg bokkuñu jotaay ci ay mbiram nag te ba muy ndaw nett leen ci ay kéemaan yu bare waaw kéemaan yu bare nett leen ko ci waaw ba ni mu feeñee daal loolu daal am nañu ko ci kii maire bi toog léegi suñu tante la mooy tante Xadi Samba maa ngi doon naan ana Xadi sax mu ne ma Xadi ñu ne ma Xadi dafa demoon Kombal Xadi moom Balla ko jur dafa demoon dëkk bu nekk bi suñu wet xam naa yàllaa ko ak seegul waaye kon ni ma la wax daal naa ne boo demee Touba daal te ñoom Massar daa gën a am lu leer yaakaar naa ne daal. si kéemaan na ñu la nettali si moom ay jamono mu muy nekk xale yi la si wax mun nga ñu si wax tuuti. bi muy nekkatu tànk daal daan naa ci dégg ñu naan moom daal dafa mujjoon ku daan faral beru la di nekk ci àll ba ñu naan kii de xam naa ne ñàkkul lu ko gaar
nekk xam naa booba xëy na looloo nekk ci moom yooyu daal daan naa ko ci dégg comme li ma la wax comme bindu mu bañ pelomtu ba dugg ci leneen loolu rek la de sax ñàkkul luñ ci xam luñ ci dégg waaw waaye comme noonu wax daal ba mu génnee daal daan na dem di beru di fay kéemaan ñu ni kii daal xëy na dafa wérul wala nangam ndeke booba am na lu ne ci moom gannaaw gi nit la feeñ nu dégg ko muy ñëw fii nag ba yàgg muy def gàmmu sama ñoom na yaay nogay ñi di ca dem daan na dem it kër tante pend seen moom di fa gàmmu waaye booba taaman dew ma ca gàmmu ko waaw booba taaman dew ma ca gàmmu ko Ibrahima mi moom maa ngi koy wax léegi moom daan na dem gàmmu ga di fa dajeeg moom waaw di fekkee ay waxtaanam waaye xam naa comme li mu wax moom manewul wax waaw loolu la waaye moom toog na jaataayam lu yàgg tànk ma ngi may wax ni ma koo ci dajal ci xale yi rek daal di xam ni kii papa Amadou Ngom ak jur waaw Lamine Sène moomu nag moom naa laa ko jur naa la sàmb mooy doomu bàyye moom mii mooy doomu baayu Banda Sène mi ko jur su ko defee xam naa li ma leen waxoon rek ci lay delluwaat waxtaan wi bette na ni ko bëggoon mu neexee ko du ko neexee waaw ndax dafa bette waaw xeeb nañu ko ndax xam ne seen jotaay bi li ngeen bëgg lépp xam na ko waaye bala ngeen dem est-ce que yaakaar naa daa ngeen ko am bu ngeen demee foofu ma leen wax rek fu mel na Touba ci ñoom Birahim ak kii rek ku ci xam ñaari baatam rek mu wax la ko ndax seen papa mag la woon te daan waxtaan ak ñoom waaw wax moom bu gàttee it te tegtalu yow daa xam li ñu bëgg a wax ñu ngi leen siyaar bu baax xam naa doy la wunu waaw. merci beaucoup xanaa ñu. loo xamoon si moom te ba nga daan fekkee ay jotaayam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. góor gi moom fekkee naa jotaayam ba tey bi sama bàjjen Penda di def gàmmu gi yàgg naa fay ñëw yàgg naa dajeeg moom foofu ci place bi waaye xam naa ni moom daal tubaarkàlla xam naa ni daal yàlla nitu yàlla la daal xam naa ni daal moom wax dëgg yàlla moom daal xam naa ni daal moom nitu yàlla la te man xam naa ni wax dëgg yàlla man fu ma ko masaan gis macha allah tubaarkàlla moo ko yàgg naa teew daal jotaayam waaye ma ko gisee moom xam naa ni moom kii moom nitu yàlla pire la moom nitu yàlla pire la yàgg naa fekk jotaayam lool nag moom yàgg naa fekk jotaayam bi sama bàjjen Penda yu dund ba ni mu gaañoo ba moom tam ni mu nelabe ba ñii di ñëw ci siyaar bi moom itam waa këram ñii di ñëw doomam bii di ñëw moom itam xàmme naa ko ak ñoom ku ñuy wax ba am nañ daal ñu ma ci xàmmee ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi bari ñu ma ci xàmmee waaw bari ñu ma ci xàmmee wa tabaarakallaah xam naa ni daal moom am na cir daal yàlla ciral na ko daal moom am na daal kéemtaan na daal moom wax dëgg yàlla daal moom macha allah. lan moo la si gënoon marqué si moom. lu la si gënoon marqué. li ma ci gënoon marqué ci moom. waaw. wax dëgg yàlla daal li ma gën a marqué ci wax naa ni moom wax dëgg yàlla daal macha allah xam naa daal tubaarkàlla man nag dama mënewul. wax. waaw. wax nga dëgg. waaw xam naa daal ni mu daan teewe ci tànt beeg. yet weeg. ni mu daan teewe. waaw affaire yooyu. ak ni mu daan toogee daal moom macha allah ak ni mu daan waaraateeg macha allah tubaarkàlla waaw yooyu yëpp daan naa ko gis ci moom yooyu yëpp daan naa ko gis ci moom ak seen sikkar soosoot fa tubaarkàlla tubaarkàlla sikkar si moom macha allah seen sikkar soo bu ñu koy sikkar moom macha allah. macha allah kontaan nañ xanaa ñu jox si. léegi fii moo doon gantu gi. waaw am Ibrahima Sène ak Lamine Sène. waaw seen papa mooy Ida Sène ak Ndiaga Sène. ñoo dëkkoon fii Massamba nag
moo këram moo ne woon ci guy gu rëy gii. guy waaw foofu moo doon kër gi waaw. wax nañu ni fii ci dëkk bu rëy balaagu tiwil moo ko fi jëkk am ci booba jamono. balaagu tiwil. waaw moo ko fi jëkk am. booba xam nga ay néewu ñax lañ daan dëkkee yooyu. waaw waaye yàlla defoon que ne moom. dafa amoon wërsëg. moo tax mu bëggoon ngeen jot soxna ngeen jokkoo ak moom yooyu moom dana ci xam yu bëree bëri moom bu la nga jàppalee moom da ngeen fexe ba jël numéro am rek ngeen jokkoo ak moom waaw fii moo doon kër gi waaw fii moo doon kër gi waaw guy gi moo doon kër gi boo gisee sax fii nu taxaw nii fi ñu doon gaasoo di gaasee ciment bi ba léegi boo kiyee xeer wi da nga koy daj waaw moo jëkk a defar fii ba balaagu tiwil fii ci dëkk bu rëy loolu la ñuy wax bokk balaagu waaw ci booba jamono booba yooyu yombul woon waaye nag boobu moom yàlla joxoon na ko wërsëg moo tax man la bu ngeen jokkoo woon soxna moom cosaanam dana leen ci leeral lu bare moom ma ngi kër gal foofu la nekk woo naa ko sax lànk waaye mënuma ko jot waaw su ko defee daal yoon wi daal fii moo nekkoon daal kër gi waaw kër ñi sant Wade nekk ne waaw ñu nekk ay doomi baay waaw donte bokkuñu sant waaye ñoom ñoo bokkoon lépp ba barke démb bi na yaay Sambay na yaay Ballay gaañ bi ñu fi dee ma ngi koy waxtaan ak ñun ñoo waaw a deñ ak ñi santoon génn ñëpp benn lañu woon ñu dëkk fii kër Massamba waaw xaw ma ci diggal wala ci bunte bi fii ndax fii ki fi mujj daal muy birataal mi jur Xafi Samba yaakaar naa ni 1960 daal lañ fi war a jógee doo jàll na la ca biir dëkk ba seen kër ga. 1960 lañ fi jógee. après ci biir dëkk bi demee ba tànk nii ba ñu sore. ñu dem fële nag nekk fa ci wetu Ngéwal boobu lañ nekk foofu waaye fii moo doon seen gentu cosaan loolu daal kontaan nañu daal. macha allah affaire bi daal xam naa la. waaw waaw kontaan nañu bu baax a baax. fii moom lañ dëkkoon. waaw fii la sama sama dëkkoon. balaagu tiwil moom laa koy wax. balaag booba yombul. léegi moo ko jëkk am ci dëkk bi. yàlla da ko joxoon wërsëg. moo tax man la soxna moo la joxoon numéro am nga jokkoo ak moom dana la ci jox yu bëree bëri. waaw di génnee ko numéro baa ngi doon naa ko walee jël parce que histoire dafa am solo. soxna moom fan la nekk. Kër Gaal la nekk. Kër Gaal bula boobu mooy tur bi. tur bi waaw. waaw baax na. waaw numéro bi. 77. moom ba tey non comme ni ma ci mel rek la ci mel. très bien. te moom yàlla da ko def moom. tabarkalla waaw très bien. macha allah dinaa ko woo. waaw bu neexee yàlla. waaw boo ko woowee. daa am lu mu la jox. Massar al ma téléphone ma jël numéro. guy gi ñoo la ko yooyu daaw la woon. mais fii la jóge. waaw. ñoo la ko ca kanam. ca kanam lay ñor. yàlla moo dogal lool. day wise. jël too jaaxle si nit mu ne même ku la tëkku nii boo oowee turam ne ko Modou Ngom diw daf ma tëkku dootu ko dolli parce que du nit kese wallahi azim moom puissance la yor leer bi mu yor nag moo tax mu mën loolu xam nga leer ak jëmm bokkul moom da daan wax foo jàkkee oowal sama tur mu ne même nit bu la bëggee rey ak paaka mu ne oowal sama tur du ko mën mu ne bu la tiimee ak pistolet oowal sama tur te loolu ñun ñi dañ ko essayé ba sonn boo demee si société ñu bëgg la dàkk waa ji ne la da lay dàkk jullil ñaari ràkk nga ne diw daf ma bëgg a dàkk te bëgguma fi jóge moom si boppam mooy fàtte loolu day ñëwaat di la neexal am na si koo xam ne nii dañoo àndoon ñu jógee tournée ñëw mu oo seefam mu ne ko fekk ñu ngi si bac bi ñu egsee si bac bi léegi mu oo patron mu ne ko bac bi mënatul dem dañuy faw ñu fanaanaat sama patron ne ko suñu yoon nekku si léegi boo ñëwee suba moom dama lay dàkk
fii la ko waxoon Tafa sëñ Tafa bi toog fii mu ne ko ah sama patron bi ne nee na dañ may dàkk mu ne ko defal léegi duñ la dàkk te turam rek la ko wax bi mu demee nee na patron bi bi mu ko gisee da ko gis rek di ree mu ne ko yow laa doon xaar foo nekkoon te loolu ñu bari même ñi nekk bitim réew boo amee sa doom nekk fu mu jaaxle rek oo ko intervention moo si gaaw xam nga mbokk mu mel noonu nag yow boo ko amee mbokkam xamuñu ko loolu doxul moo tax mbokkam yëpp dañ ko war a xam pour gànnaay la ba pare puissance doole la foo jàkkee moo si gaaw moom da daan wax moom foo tiitee ay woyu dog la bul tiit owal sama tur mu ne duñ la laal te ñun ba tey jii ni dañ koy essayer bu ñu jaaxlee xam nga leer fu ne lay dem moo tax chance boobu ngeen am nag la ñu bëgg ñun ñëpp ñu bokk ko jëriñoo xam ne yéen da ngeen am lu kenn amul xam nga yonent bi ba mu génnee si Xuraysin ba tey waa Xuraysin dañuy tiitaru Makka ñuy Mahdiw nag ñëpp xeet yëpp a bëgg mu génn si ñoom parce que ba addina bi yëpp Israël ba mu demee Israël ñu laaj ko si xam-xam fekk Senghor dañ ko doon laaj kat moo ëpp xam-xam si addina bi ñuy seet sëriñ bu nekk dëkk bu nekk ñu génn indi fa benn sëriñ ñu ne bi mu demee mufti yi li ñuy njëkk a sol mu ne avant muy dem mu ne yonent bi dana ko solool nii ñoom nii la ñuy soloo mu ne mu dem solo noonu ñëw egsi rek mufti yëpp tàcc ñu ne kii nan la xamee ne ñii la ñuy solo ñu koy laaj mu ne en français anglais hébreu espagnol làkk bu nekk mu ne parce que nit bu amee xam-xam mu ne làkk yëpp da nga ko mën a wax te moom Alaaji Modou Ngom ñëpp xam na ne ba muy dund làkk boo ko wax xam na ko danaan dem Casamance nit di ko traduire juum mu ne ko ah waxewu ko noonu de nii la ko waxee te loolu yëpp ñun gis nañ ko Casamance bañ fa demee ñoom dañoo jommi lam leen waxoon yëpp la ñu gis guerru Casamance moo leen njëkk a wax guerre dina fi am waaye sama waa kër yi duñ ci bokk waa këram yi kenn lañ ci rayul ba ni Casamance ba guerre bi calmé nii ba léegi am na dëkk boobu bañ fa demee dana yéen seen dëkk bi nii dinañ ñëw ba côté bi waaye duñ fi mën a dugg te seen dëkk bi dina am lii ak lii ak lii lim leen waxoon yéem yëpp dëkk boobu bañ demee gis nañ ko kon nag mbokk bu mel noonu ku ko am wax dëgg yàlla yow balaa kenn di la si njiitu war nga xam li nga am parce que chance la pour waxuma la Sénégal de waaye pour addina bi yëpp mu ne xanaa xamoo boo gisee Sénégal mënul am guerre man maa tax te américain bi ñu nekkee seen dëkk dañoo gis benn leer boo xam ne boo ñëwee ba côté Tëngéej dafa tamp si suuf mu ne bëtti juróom-ñaari asamaan waaye ñoom seen appareil ñoo ko gis bi ñu ñëwee ba foofu ñoom mënuñu ko gis da leen di réer parce que yàlla moo nammagul ñu xam ko waaye mu ne bis bu ñuy xamee li fi yàlla def mu ne yéen sax boo matul dootoo leen ma jot mu ne fu ne la nit di jóge si àddina pour gis ma lee rek mu ne moo tax balaa boobu nag yow da ngay wax nit ñi li am ba pare bu ko defee ëllëg dara du leen bett parce que chance bi ngeen am ñu bari loolu la ñu bëgg a am ku nekk bu sañoon sa mbokk lay génnee xam nga yonent bi ku nekk bu sañoon si moom lay génnee mu yàlla génnee ko si Xuraysin léegi nag yéen chance bi ngeen am nag Mahdiw si yéen la génnee si seen xeet la génnee moo tax yéen chance boobu boo leen ko amee nag da ngeen ko war a xam exploité ko parce que loolu la addina bi yëpp di wër bañ ko waxee Omar Foutiyou dene bu ma sañoon fekk waa kër Mahdiw mu ne ñoom daal bu ñuy dox ni ma yoral leen seen daal parce que ñooñu la yàlla di xool si jamono chance boobu nag nit du ko am nag du ko xam parce que ñu bari xamuñu ko fu mu nekk nii xamuñu ne boo jaaxlee turam moo si gaaw même jaan bu la mattee nii même jaan boo ko gisee boo waxee turam du la matt wallahi ajib loolu bu la neexee nga essayé ko même jiit ngay gis nii li muy mën a matt yëpp boo ko gisee wax turam du la ñimee matt loolu doole bu ko yàlla defee pour ñu xam moom puissance bu mu yor moo tax yàlla nañu yàlla gën a jàppale yàlla sàmm ñu aar njaboot gi yëpp aar mbokk yi teral leen sagal leen sigil leen parce que yéen a am lu kenn amul moo tax ñu déranger wu ñëw ba fii pour ànd ak yéen si liggéey bi parce que liggéey moom taal bu yàlla taal la rek fu mu nekk day gën a màgg balaa nga ko doon xam ngeen ñëw samedi bii di ñëw Saint-Louis foofu la gàmm gi di am nga xam ne liggéeyam a gi gën a màgg yàlla nañu yàlla gën a jàppale yàlla sàmm leen may leen gudd fan bu ànd ak wér teg leen loxo teg xeet bi yëpp loxo musal leen si lépp luy lore si barke Seydina Mohamed yàlla nañ gisante waat yàlla defal ñu jàmm àddina ak àllaaxira kontaan nañ bu baax di leen sant di leen gërëm vraiment si recevoir bi yàlla na yàlla defar lépp bi jaay Muhammadu Rasulullaah ku am aajo daal bu gaaw moom woo ko nga xool moom daal gaaw na si yàlla na yàlla defar la si barke Seydina jërë ngeen jëf. macha allah kontaan si ñëw bi ñu gisanteeg yow bu baax nga ñëw fekk si say mbokk moom dara dàq ko te vraiment mbokk yu baax ngeen ñoo xam ne ñu am kóllëre ngeen
moo tax ñu ne woon du ñëw fii mukk te avant gàmm gi moo tax ñu njiisu si ñëw xamante mbokk yi soog a mën a delluwaat parce que dañoo am gàmm samedi bii di ñëw mooy gàmm gi ngay wax gàmmu met waaw le 9 waaw kon moom gaa yëpp war nañ si ñëw teewee ko parce que dañ fay màggal Seydina Mohamed te yeneen bi moom boo koy màggal jar na lu ne waaw xam nga nit moom baax na boo amee mbokk nga xam mbokk bi nga am mooy kan parce que da ngeen am mbokk boo xam ne wax dëgg yàlla nit ku si nekk war nga xam kan mooy Alaaji Modou Ngom parce que moom sens bi ko yàlla may mooy yàlla daf ko defal loo xam ne lu jafe la parce que moom bi muy ñëw si àddina kenn jàngalu ko alxuraan mu ne alxuraan mu ngi ko xamee si naaj bi mu ne Baqara ba Naas mu ne da daan fekk mu ngi jaba xali si yaayu Mor Jaw bu xoolee naaj bi mu ne si lañ koy bindalee aaya noonu la ko jàngee ba mu jeex mu ne bu mësul jàng nag mu ne dafa am lu koy dóor mais ñi koy dóor ñenn ki koy yoroon du ko gis après mu naan ko Alaaji noppalul mu ne ko maam bu ma jàngul dañ may dóor mu ne ko faw ma jàng noonu la jàngee alxuraan ba mu jeex xam nga nit ku mel noonu moom nee na bu daan ànd ak moom benn góor bu nekkoon jabaxali nee na bu daan ànd ak ñoom bu ñuy uti dara du dem fi mu toog lay toog bu ñu demee uti ba ñëw moo leen di ëppale te dañuy dem bu ñu béyee gerte ba pare ruusit yooyu mu ne ñoom dañuy wër moom fi mu toog lay toog te moo leen ëppale mu ne buñ daan dox léeg-léeg day jékki-jékki si àll bi buñ demee ba mu lëndëm mu jël bant ku nekk mu damm jox la mu ne la nga joxoñ bant bi di génn leer mu mel ni torche ba pare mu ne da daan rey ay ginax wala pitax mu ne dóoraat ko bantu ngeer pitax bi jógaat naaw mu ne lii yëpp yàlla moo ma ko defal boo gisee yàlla defal ko lool nag mu ne dafa am lu ma yàlla defal loo xam ne moom ñu bare xamuñu ko xam nga boo àddina dafa yàgg ñuy dégg ñu naan Mahdiw day ñëw mais nit ñi xamuñu kan mooy Mahdiw te Mahdiw àddina bi yëpp dañ koy wër xeet bu nekk ni yonent bi génnee si Xuraysin noonu la xeet bu nekk bëggee Mahdiw génnee si ñoom parce que Mahdiw du n'importe qui la ko yàlla di defal mais bu ñëwee yonent bi dafa wax tegtal yoo xam ne bu ko melee rek mu ne kooku mooy Mahdiw parce que yonent bi dana day jël daf may nuru si bindu at melo mais du ma bindu si nu ko yàlla bindoo mais lépp luy jikko Seydina Mohamed moom da koy yor boo xooloon moom jamonoom ku yaru la woon ku yëg mbokkam la woon ku respecté doomu aadama loon waaye xam-xam kenn ëppale ko woon parce que boobu bi mu demee moom da nga daan xalaat mu koy xam comme boo toogee moom nii bu waxee gëmoo day xam ne si saase gëmoo li muy wax si saase da ngay gis mu tàng ne yow gëmoo de damay wax nii rek waaw yow gëmoo da ngay kii nii rek waaye gëmoo nga gis mu soppeeku si saase mu ne boo gëmul dama koy xam mu ne am nay jamono du daan ñëw kër ga bu fekkee yow dafa wax gëmoo ko danaa jëlal sa oto teg sa loxo teg ko si oto bi boo tegee si oto bi moo lay sa xol li muy wax loolu la oto bi di wax ngay dégg muy dégg mu ne yaa ngi dégg di sa xol di werante noonu mu ne yow gëmoom lu bari da ka daan def si kéemaan pour gàttal rek moom doole bi mu yar moom yàlla da ka def Mahdiw nag mooy ki nga xam ne yàlla dana def ko nowe pour àddina bi ni muy jaxasoo nii moom mooy jëlaat lépp tegaat ko si yoon doole boobu mu yor moo tax moom du juge parfait lay doon du jàng si kenn parce que sëñ Touba bi mu ñëwee dañ ne ko sëñ Touba doole bi nga yor may bi nga yor est-ce que yow yaay Mahdiw mu ne leen déedéet du ma Mahdiw waaye du génn si sama waa kër te booy xool Alaaji Modou Ngom booy xool taawu sëñ Touba lañ ko tuddee booy xool rakkam bu góor ñu ngi ko tuddee sëñ Assane Fall booy xool papaam ñu ngi ko tuddee sëñ Fallu Ibrahima xam nga Ibrahima Fall la tudd ñu koy tuddee sëñ Fallu noonu lañ tuddee Ibrahima moo xool boo li sëñ Touba waxoon moom génnu si ba pare sëñ Touba ne leen dina am mujj jamono mu ne mujj jamono yonent bi dina am fu mu wàccuwaay boo xam ne mbindaa feen dañ koy jublu mais duñ ko mën a xam loolu bi mu ñëwee si jamono moom bu toogaan ni da ngay gis danaan lal leen fii dara parce que yonent bi fa lay toog kon misaal yi mu waxoon yëpp gis nga si moom moo tax bi mu ñëwee nag an ñi ko xam moo tax ñu góor ñu bari topp ko moom da doon wax moom boo àndeek yàlla donte sama doom nga def lu nakari yàlla day génn si yow bu dee yaa ngi nekk si lu neex yàlla mu ànd ak yow moom daaw si rus kenn lu neex yàlla day ànd ak lu nakari yàlla day mel ni musula xam moo tax mu daan wax dee leen dellu si yàlla jaamu yàlla bëgg Seydina Muhammad di def lu baax bàyyi lu bon
da doon wax mu ne sama tur bu fekkee yow gëmoo mu ne da ngay bàyyi ba julli ba guddi nga julli ñaari rakk nga laaj yàlla est-ce que Alaaji Modou Ngom mooy Mahdiw mu ne laajal yàlla mu ne yàlla si boppam dina la wanal boppam wala nga dem nga seet looy bëgg a nattu si moom nga ne Alaaji Modou Ngom bu fekkee lii mooy Mahdiw lii laa bëgg a am nga xool mu ne bu boobaa di nga wala nga dem ba sa àll ba nga ne bu fekkee yow Modou Ngom yaay Mahdiw fekk si ma fii nga xool di nga gis picc bu ñëw di la wër nii loolu moom ñëpp xam nañ ko si moom mës naa dem fële nu Saint-Louis ñuy wax si moom ma ne góor gi nee na foo mësee jaaxle da ngay picc dina ñëw di la wër picc bi dafa ñëw ba foofu taxaw ñu photo picc bi photo bi mënul jàpp dara ñu photo ba sonn ba mu dañoo jékki-jékki rek mu ne mes te ñun ba tey jii nii fu ñu jàkkee day ñëw buñ ko oowee day doon comme picc ñëw foog naa ko am mbokk mu mel noonu nag foog naa war nga ko tiitaroo parce que mbokk boo xam ne addina bi yëpp moom la ñuy wër te yow foo ko oowee mu ñëw foo jaaxlee mu ñëw même sa doom bu naanee poson wallahi azim boo waxee turam Mamadou Ngom ñetti yoon jox ko mu naan poson bi day génn si saase kon ko am mbokk boobu da nga ko war a tiitaroo mais boo ko xamul nag mënoo ko tiitaroo parce que addina bi yëpp moom la ñuy wër te dana dinaa ñëw wax ak nit ñi ba ñëpp di ma gis mu wër si dëkk bi ba ñëpp di ma gis mu ne ma réer leen mu ne dinaa yàggaat waaye bu ma ñëwaatee mu ne addina bi yëpp a koy yëg te yonent yàlla dana Mahdiw si biir suuf lay jóge kéemaan lay doon day ñëw wax mission ba mu jeex mu rayaat ko bàyyi ko si suuf ba mu yàgg mu dekkalaat ko comme ni mu defoon yonent yàlla suba am na ku mu ko defoon si yonent yàlla kii Ousseyru moom mooy yore woon mbaam bi ñëw ba si yàlla mu ne ko yàlla nan ngay deewee di reyee di dekkal yàlla rey ko at mbaamam bàyyi ko fa lu yàgg mu dekkal mbaamam yàlla ne ko lii jaaxaluma man yàlla lu ma namm rek day am mu ne man nag aaya boobu nag chaque gàmmu da ko daan wax aaya boobu yàlla reyoon Ousseyru at mbaamam bi chaque aaya da ko doon wax léegi nag mu ne man yéen dinaa leen bett dinaa wax ak yéen ni may waxee nii dinaa jékki-jékki dootoo leen ma gis. loolu kay toog naa mu wax ko. waaw toog naa mu wax ko boobu kay moom. toog naa foofu mu wax ko mu wax loolu. waaw mu wax loolu li nga wax nii mu wax ko. pour dëggal la